alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. nahmadullah wa nashkuru. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, tàmbalee ko ci kilifa yi sëriñ Mahmoudan Lo, njabootug sëriñ Mbay Lo gi nekk ci jataay bi. noo ngi leen di siyaare sëriñ bi, noo ngi leen di jéggulu it bu baax a baax ci yàggaayu jataay bi ak kàddu yi ni mu demee, ndax yéenay kilifa ak sëriñ Mahmoudan, te li ngeen def ci sëñ Mahmoudan ci jikko yu rafet, yare ko ko jàngal ko, loolu rek la indi Tuuba ba tax tey mu mën a am ñëpp, ba bu wootee sax ay bokkam dana xat ci ñu mën a jot ci moom. da ngeen a baax, waaye daanaka dara jëlu ñoo jàngal ci sëriñ Mahmoudan, ndax li ngeen def ci moom rek la indi fii. kenn du ko gis xeeb fa mu bàyyi ko, kenn du ko gis yàpp fa mu bàyyi ko. incarné na bu baax a baax doxinu kan mooy maamam sëriñ Mbay Lo. loola nag bu fekkoon ne xamu ko ba woote mooy jar ngeen duñu ko xamal, waaye moom xam na ko, ndax képp ku ko xam rek danga ko xemmeem. boo ko xamee te xamugoo fa mu bokk danga ko xemmeem ngir taalibe gi ak bëgg sëriñ Tuuba ak baax gi. waaye boo demee ba xam aw askanam nag danga naan laa xarwa, ndake kat jëmmi sëñ Mahmoudan nii rek la mën a mel, ndax maamam daa jaayante woon ak Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko, liggéeyal sëriñ Tuuba ba am ngërëm. kon noo ngi leen di sant, ndax wax jëpp sëriñ Njaay mii jëkk a wax, walla mi waxoon léegi, wax ne keroog ba ñuy toog ca jataay ba di war a waxtaane sëriñ Tuuba dafa wéet jàpp ñaan. loolu mooy xal bu salim, loolu mooy xol bu sell, ndax ab jullit bu nekk ak gëmam du mat lu dul lam bëggal boppam da koy bëggal mbokkam. loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax, laa yakmalu imaani ahadikum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. kon man mii de maa ngi lay door a gis ci jataay bi, waaye maa ngi lay jàpp bu baax, maa ngi lay sant it bu baax a baax. lii ngeen def it man maa leen di sant. li tax ma di leen sant mooy sëriñ Mahmoudan am na noonu bu ñu meloon man damay yónnee du ma ñëw, ndax it teraa ngay jël bis tudde la ko te sëñ Tuubaa tax kenn sañu koo bañ. waaye mën nga caa seetlu lool wala nga xam ca boroom lu tax doo déplacé wu dem. te man dama bokk ci ñi sëñ te def erreur, ndax ñu baree bari dañoo bàyyi xel ci man, am yaakaar ci man, am cofeel ci man. xaj na nag nul n'est parfait, seul Dieu est complet. nit matul, yàlla rek moo mat. waaye noo ngi jéem a sàmm li ñu yor tam jóge ci Serigne Touba, ndax ku ñuy fonk ci la ñuy fonk, ku la ñuy jàpp ci la ñuy jàpp. maa ngi gën a fasante kóllëre ak waa kër sëñ Mbay Lo bu baax a baax. ku fi jël kàddu rek da ngay sedd ci moom ab yar, sedd ci moom ay teggin, sedd ci moom ak dal. waaye sant yàlla it war na ca am, ndax bu doonoon seen doom ñëw fii tey woote kenn nekku fi, ngeen ne fi yéenu neen, boobaa kersa lay doon. waaye moom mii liggéey na ko ci digganteem ak ñëpp te yóbbu fa turu boppam, waaye fu mu dem dana fa wone ne sëñ Mbay Lo mooy sama maam te ñëpp xam nañ maamam. kon maa ngi koy sant. sëñ Xaadim way juróom sama xarit la, dañuy daje jeewal ci jotaay yu bari, muy kilifa gu woyof di koo xam ne dama koy wax moom di ko wax na ko
sëñ Xaadim ndax léegi sedd na waaye dafa tàngoon jër ci waxtaane Serigne Touba ak orienté nit ñi ak teg leen caw yoon. kon maa ngi sant bu baax sëñ Mahamadan maa ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax tey jii ku ne teew na fi te sa jëf rek ak sa jikko looloo ko waral. nii ma defee ci bis bi sax man baaxoo moo ko def ci ay bis ay dabu sa bànneex rek te sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne nit bu la bëggee da nga koy yëg. léegi laa koy wax sëñ Mor Gueye mi ma ne ko damaa gis ku bind commentaire ne sëñ Modou Moustapha nee na yàlla maye na lu ne ba mu des nga xeeb nit te yebu la ndax koo xeeb mu yeb la. sëñ Modou Moustapha dafa nite. sëñ Modou Moustapha dafa waxoon ne ab sang day yor jikkoy seng day mel ni seng ab sang day mel ni seng day ne ca naaj wa bu naaj wi ñëwee mu fegal nit ñi naaj wi nit ñi ne ci ker gi mu ne ci naaj wi noonu la ab sang di mel. loolu nag lañ na laa seetlu ci sama diggante ak yow ba tax ma jàpp kon gërëm naa la bu baax defe naa ay bis ak i turandoo maa ngi koy am te sëñ Tuubaa rek a tax ma di ko am waaye sa bis bi ni ma ñore bari na bis yoo xam ne ñorewu ma noonu loolu nag sa yitte rek sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon sëñ Koso Assuloo na ko bul diir kenn waaye ku la jàmbum naa ni waxoon naa la ne la 27 bu ñëwee da nga xam yow ne la 27 ñëw na ndax man du ma am yambar yàlla boole na yu bari ci man mooy yambariwuma nayuma iñaanuma man fi ne xawma kumaen man awma stress man benn ennemi laa mooy ko tudd sëñ Tuubaa ko tudd rek ñoo ay gaañ lañ maa yow noo mel rek te tuddoo sëñ bi garawul mais ku la jur ak foo bokk boo ne ko xoos ma ne la xaraas mais lu dul loolu moom garawul moom lu dul loolu rek garawul bu dee sama jëmm moom def naa ko addiyee jot sëñ Tuubaa lu ci waay wax bal naa la waaye bis bii dama bëggoon sax fetal yeeg yëpp ñëw Daarul Musti nga xam ne léegi la da ngay tiire gaa yi daw kartus yi waaye gaa yi dañoo bëgg a denc kartus yi ne dañoo waroon di tàmbali fële di tiire ndax sama sëriñ sëñ Modou Mokhtar dafa maa soxna ma gànna ma ne ko Mbakke mu ne fit wu àndut ak gànnaay jigéen waaw boo dee gaynde ba noppi te yaakub gattaxayam amul njëriñ ku la song da lay daan kon maa ngi lay sant bu baax yow ku baax nga sëñ Dar wane nga modèle it nag yow ñëwoo Tuubaa rek jël sa kol teg ci sa bat di temp fu ne nga dem fa naan diwee sa maam déedéet da nga jàpp sa bopp di liggéey di jaamu yàlla am jom ba ñëpp xam ki nga doon te cër bi nga yor foo yeewoo loolu naw naa la ci trop am na ñoo xam ne waxuma la doon ab cheikh waaye bu leen ñaari nit xamee képp ñu jombale seen bopp liggéey mais yow da nga am courage vraiment koo waxul fi nga bokk ak ñi la séq yow koo ko waxul wala ku ko xam wax ko yow doo ko won mais boo jëfee rek mu xam loolu man ci yow laa ma sa déggee ku ne doo mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ab arabi bu ñëw ci mu ne ko awsini ya rasulullah fa qaala la taghdab dana ko yonent bi teeg ma labiré yonent bi ne ko bul mer nit waxtu wu ne di defar bopp ku ne Xaafid Ibrahim maa ngi ko jàngoon 92 ci laa ko gëj a jàng ma ko loon naa ko dafa waxoon ne bi ko gaañuy sànni xeer mu ne rajaatu li nafsi fa tahamtu xasaati wa naadaytu qawmi fa ihtasabtu xayaati ramaw nii bi oqmin fi shibaabi wa laytani aqimtu walam ajzax li xawli udaati wasixtu kitaaballahi lafdan wa gaaya waaye ci biir wax ja da ca leeral lu am solo ci jaxasoo gi àdduna jaxasoo mu ne sarrat luuthatul ajaami fiha kama sara luaabul afaaci fi masiri furaatin fa jaat ka sawbin damma ruqaatan mushakkalatul alwaani muxtaraati nee na yëf yi dafa mel ni ndox mu neex muy daw
ñu sotti ci da nga jaan mujj mu mel ni mbubb mu timp tamp bari couleur ndax yëf yi jaxasoo. imaamu Ali Seydina Ali karamallahu wajha waxoon loo xam ne ku ko incarné foo bëgg a yegg da nga fa yegg. dane woon suni nafs waxmilha ala ma yazinuha ta'i saliman wal qawlu fika jamila wala turriyanna annaasu ila tajammula naba bika dahr aw jafaka qalil in diqa risqul yawm fasbir ila ghad asa naba bika dahr anka tazulu la ghayra fi wuddu imri'in mutamalliq tanaalu haysu rihu tamilu. nee na nga jekkal sa bopp te bul won nit ñi lu mooy njekk bul di njëggal sa kanam di dox di yilam yilamee ko wane ku yërëmtalu waxtu wu ne del wane njekk te aar sa bopp. bu fekkee ne tey xat na bàyyil ba ëllëg in diqa risqul yawm fasbir ila ghad bu dee wut nga tey amoo muñal asan na babika dahru an ka tasulu. mën naa am jafe-jafe jamono jeex ci yow adduna boo xatee nga bëgg dara amoo ko muñal ndax man sabara wata adna naa la mata man na ku muñ te def ndànk loo bëgg am ko. loolu képp koo xam ne muñal na tey ngir mettik tey bu subaa mu neex waaye aw yiw nag nekkul ci laa xayra fi wuddi imri mutamalliq. aw yiw nekkul ci ku lay sibooru koo xam ne fu ngelaw li jëm rek fa lay jëm. kon nag sëñ Tuubaa mii nu daje mu boole noonu ñëpp man wenn sànni rek la am li ñuy tudde sànni tàccu man wenn sànni tàccu rek la am muy sëñ Tuubaa. awma beneen programme man pour Cheikh Amadou Bamba la dama ma sa tukki dem ci benn conférence internationale ñuy présenté gaañu gynécologue ak islamologue ak ku ne ñu wax la laaj ma mais monsieur Gana ma ne je suis bambalogue ana mutaxassis fi shu'unil xadimiyya ñun bambalogue la loolu dama am fierté ci loolu nekk bambalogue. loolu moo tax sëñ Tuubaa mii nu ne dann ni ko yàlla def kenn mësu ne mel. sëñ Tuubaa waxuma baatin bi waaye ngoruk sëñ Tuubaa wecc na diine. sëñ Tuubaa moo réglé situation yi. sëñ Tuubaa tax lépp jag. sëriñ Tuubaa mooy ki réglé lépp noti noonam te yorul gànnaay. aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin xamaqa. sama bitti dafa jag sama biir jag ni xaftaan bi mel ci weex ni la biiram mel lii jamilan na zahiri wa batini bi tahiri. biiram dafa jag bitteem jag. qad zaala raynu fuaadi wa maha darari kabairi qad mahaha man mahal lamama. kooku amul taas wa salim min al afati jumlatiha. ku dul sëñ Tuubaa nag am nga taas am nga gàkk. salimi kullu min danas bihi uduwuna xanas wa faaqa xidmatu ans fo imamul xadami. sëñ Tuubaa wëral ba nga xamee jihaad léegi la nga dégg ñu ne jësi yonente sàngama ngi xeej bii la yonente sànga yoroom fitt gii la diw daan fitte. sëñ Tuubaa nag galaba rabbi bil muxtaar rabbi leen ida qabla duhuri la ulaaqi maada. nee na ba ma ne bëri jëm ci yàlla war a jëm ci noonu la ma yàlla ne bàkkul yaay daan. wëral demal bayti ca daarul xudus demal njaareem demal Nantes demal Bordeaux ca France doo dégg paakab sëñ Tuubaa bang jësi ji la sëñ Tuubaa yoroon amut fettuk sëñ Tuubaa gaa ngi amut gi maq doom la yoroon amut yat wii la daan sukkootoo amut. garibun la daa jundil ida wa silahuhu midaadun wa aqlaamun turayisu bi sukri. xalimaag daa la éliminé ñëpp gàkkalut kenn taasalut kenn xuriwut kenn gaañut kenn kenn xuriwu ko kenn gàkkalu ko kenn gaañu ko kenn taasalu. benn complexe waru ñoo yóbbu ci jéem a yamaleeg sëñ Tuubaa dara ak di ko dendalee ko wut lu neex nit ak yooyu amul sens. li sëñ Tuubaa mën ci nit ku dul moom mënoo ko ci. li gaa ñuy nettali net doo dégg ku ne keroog bi diw di bëj sama maam bi muy bës sëñ Tuubaa muy nelaw doo ko dégg.
sama maama ba sëñ Tuubaa ba muy nelaw kenn mësu koo wax. alhamdulillahi sil ufraani wal karami summa salaamaani xaada xalqi kullihimi ala lasi shaada fi xarbaa'i wal xajabi muhammadun gayri xalqillahi albihimi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi waxaat jërëjëfati Sëriñ Tuuba di sant bu baax a baax ndax woote ñu wuyu si la dafa jafe lool te ku ne xam na ni suba ba léegi nit ñi Sëñ Gana kenn desul ñépp a ñëw. xale yi ma àndal liggéey bi biñ jàppee bis ba léegi tooguñu noppaluwuñ kon ñoo ngi santaat bu baax a baax ndax lépp Sëñ Tuubaa la. ñoo ngi jëlaat lépp tegal ko ci loxoy Sëñ Tuubaa di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu tànn ak wér ba naa lim naar ngir liggéeyal ko maamam ja yàlla na lépp àgg tam ànd ko ñun. di sant bu baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi ñëw ñëpp te Serigne Cheikh Mbacke ja tudd leen ak njabootu sama maam Serigne Mbayloo ak njabootu Serigne Baaraloo gépp xëy na dafa xat ba mënuñoo tudd benn par benn waaye yéen ñëpp ku ñëw fii wax naa ba tàyyi ni cant gii Sëñ Gana du cantub daayira du cant association du cant mbootaay fekkee li tax ma ne du cant daayira mooy ab daayira bu ñu wootee cant kenn kii mën naa ñëw ngir Cheikh Mbacke ja xaw ma te maa bokk ci daayira bi kii ñëw ngir Sëñ Gana xaw ma loolu foofu laay waxee fii ku fi ñëw si yàlla ak sama jëmm ji tax nga ñëw fi kon képp koo xamante ni ñëw nga fii fekk naa la fa nga toog ma jox la loxo nuyu la tatagal la dalal la xam ne loolu moo doon sama yéene maa ngi sant kon bu baax a baax waaye di beral cant Sëriñ Gana Messere mii toog wuude lu mu wax si wopp bee ñun der baa tax mënumaa wax si moom dara ndax sama xarit la te dama koo bëgg ngir Sëñ Tuubaa te mbooloo mépp mën koo seede muy ku baax lool waaye kuy def ngir Sëñ Tuubaa tax kuy encouragé doomu aadama la ñëw na sama place lépp lu mu sa jublu woon rek muy sant ak gërëm te xam ni fii rek la nit ñi nekk foofu loolu la jublu woon moo tax mu ñëw waaye amul jot ku ne xam na ne woo Sëñ Gana